Wow, wow, gomme ou l'homme, bon, mais comment c'est? Allez, là, fade, bnoui, car on m'a préparé. Aïe, ouai, n'aïe, ma remia, que n'aïe, bimoy, n'aïe, n'aïe. Laïlaïlala, bimoy, bon bon du soir. Hara mo ko la ci bi way. Wa man té ma forgañu. Bimoy la ñep na lepp neex bu dara sét. Wa kay, wala ma ñi xéte kër. Bimoy xamna dama ko koy lemeus rek mu dé. Bimu yoro ñep mu jox mako. Don't play. Kokala,
Je suis dit que nous avons un voyage. Un voyage, mon gars. Don't play. Bulju mbo duk sama guy. Don't play. Don't play. I'm on my hardest for you, bitch. Don't play. Wow, wahal no school bi. Yana iblis ojas repur walen malen upu setan esen holu nyuli. Me man zuma nekon yenda may bany sama bopu sama yere jarul juni. Rela fes la funke defe seras. Disku meli man afet dafa rat. Jelinga mom yo bale sunyu par meli buki. Bos wunyu tase lundi kuwa. Ngay muje wak sisa life.